asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñuy topp ci TS TV waaye tam ci Touba Al Mahrousa retraite ndoxum Touba ñi nga am mbégte di leen siyaare bu baax di leen jaajëfal tey jii ñoo ngi fii ci Daarul Manaan fas fi yéene amal ak retraite goo xam ni ñoom waa Daarul Manaan ci boppam dañuy dund ñàkkum ndox gu tar jiitu màggal ndox mi dem ba màggal ñëw mu ñëw ñoom màggal nañ ci naam waaye bi ñu noppee mu daal di dem looloo waral tey jii Touba Al Mahrousa retraite ndoxum Touba ci njiitul Serigne Moustapha Mbacké Doyoly ak délégation bu am solo bi mu àndal ñu teew fu ngir xam lan la waa koñ bi di dund ci ñàkkum ndox ngir ñu mën koo reeteet ba ñu ko war a defar mën a dem defare ko ñu mën a am jàmm ni ko sëñ bi waxe ñoom ñu am jàmm ñun ñu am jàmm askan ñu am jàmm ku ne mën a dem sa kër toog tey nag ñëw nañ fi bëgg a xam dëgg-dëgg lan la ñuy dund ci ñàkkum ndox mi kon dañu balaa ñu sori dañuy jox sëñ Aydara mu leeral ñu ñàkkum ndox mi ñuy dund fii naka la demee kon sëñ Aydara bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki julli di bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di jël nuyoo bi di ko teg ci sëñ Moustapha Mbacké Doyoly di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di ñaan liggéey bii ngeen di liggéey ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba yàlla nañ ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Mbacké defal ndam ak képp koo xam ne maanaam mi ngi taxaw taxawaay bu mel ni yéen ñun daal sëñ bi maanaam jafe-jafe ndox maanaam ren jii liñ ci dund ba ma fi bañ fi sancee ak léegi maanaam mosuñ ko fay dund te 2000 ba léegi maanaam ñun tuyau bi ñu ngi ko jëli woon ca raay ba maanaam defoon ci lu tolloog million ak genn wàll maanaam ñun borom kër yi fi nekkoon booba léegi nag maanaam kañu ko installé booba dafa ñoo waxoon ne fekk forage baa ngi am ndox yéen du ngeen ñàkk ndox léegi nag loola moom maanaam loola wax jooja mu ngi bëgg a tebbeeku ndax liñ dund ren ci ñàkkam ndox maanaam mosuñ koo dund ndax jamono bi ñuy waaj a màggal maanaam ñàkkoon nañ fi ndox ba jàmbat ko ba mel ni kañ la woon li jiitu màggal kañ maanaam gannaaw tabaski wala gannaaw tabaski maanaam manqué nañ fi ndox manqué gu jéggi dayoo ba bi ñuy jub màggal maanaam ñu jàmbat ko mu mel ni daf cee am fan yoo xam ne gis nañ ci saafara waaye lu jiitu loolu dañoo gisoon tuyau bi mel ni luy xel li ndoxam ban mu far nibbu maanaam ñu ne tuyau bii de am na luñ ci def wala luñ ci laal ndax tuyau bi daa xel li ndox mu def ko ay fan waaye bi loola weesoo maanaam mu génn biñ fan màggal gi ay fan ñu mu génnewaat am ndox mu normal maanaam ñu màggal ci waaye keroog bañ suba la màggal gi ak léegi bëri na ci robinet yoo xam ne toqut robinet yoo xam ne toxut ak ndox te fi mu ne nii ay bassin fi yoo xam ne maanaam bu fekkoon ne maanaam ndox am na maanaam mën nañ waa koñ bi ñu amut bassin danañ ci mën a root waaye xam nga ne dëkk ak sa dëkkandoo am bassin mu àkk si ko amul fekkul ci lu mu naan métti na lool ndax chef de village bii de leer na ma ci leer yàlla juróom-ñetti fi katam mat na te maanaam day jël bi doon bu bëggee jàpp maanaam uti ko Doyoly loolu métti na lool ñu ngi ciy ñaan daal képp koo xam ne am nga ci saafara nga dimbali ci ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba loolu daal foofu mooy kàddu yi ñu ngi jéggalu ñëpp di balu àq ñëpp di baal ak ñëpp jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo maa ngi leen di nuyu waa retraite di jiite sëñ Moustapha Doyoly maa ngi koy nuyu di ko ziar moom ñi mu àndal ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi di nuyu tamit kilifa yi fi teew ma bokk ak ñoom koñ bi ñu teew fi ngir dem yàlla ak dimbali waa koñ bi ak dimbali jigéen ñi di nuyu itam sama mbokk jigéen yi fi teew sonn lool ñoom ñëpp a yéene woon a génn waaye ñëpp a sonn ndax am root may nuyu nag sëñ Mountakha mu fi nekk sëñ Touba di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér di leen siyaar bu baax di leen wax ne daal Daaru Manaan ñëpp a sonn ban tabaskee ba noppi la ñàkkoon ndox sonn lool fu nekk ñun fa ndox am na benn jour maa def benn audio ngeen dégg ko ki ngeen ma waxee ni ma mën naa bokk ci retraite bi ma bokk ci nag rafetlu ko lool gis seen taxawaay ak seen liggéey waaye mboolem koo xam ne mi ngi ñuy xañ ndox ci Touba mi ngi ñuy lor ndax jigéen moo yor kër amul doole dëgg la góor ñi dinañ ci wax waaye jigéen ñi ñoo rooti ñaare li ngay dajee góor mu yenu paan bëriwul jigéen mënul seetaan borom këram muy jóg di rooti mënut a seetaan sa doomam ji ndaw muy rooti kon ñun ñi ñoo root ba feebar góor ñi nag yërëm nañ ñu ndax ku sañan nag sa soxna dallu ku sañan tam boo soxlaa jàpp sa doo wërim ndox waaye fi ñu toll nii ci Touba moom ci Daaru
Manaan sonn nañ lool te Daaru Manaan daa war a wuyoo aw turam Daaru Manaan la ñu wax fii ku mare fi nga war a ñëw naan kon nañu dimbali tàllal nañ leen loxo yéen ñi ngeen xam ne yéen ñu ci tane tàllal nañ leen loxo bu baax ngeen jàppale ñu lépp luy tax ñu tàggoo ñàkkum ndox daal tàllal nañ leen loxo ngir yàlla ngeen taxawuñu ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa moom dëkkam bii te yaakaar ko rek ku fi ñëw ku ne Sëriñ Tuubaa nga yaakaar te Sëriñ Bamba kat muy tawut lii muy tawut coona muy tawut ku fi nekk sonn la ñu waroon a sonn na ko ba pare fi ne Noflaay moo fi indi aw si ay tànkam di ko roy di roy ñun jigéen ñi roy Soxna Jaara góor ñi di roy Seexul Xaddiim kon nag ñi nga xam ne ñoo si dëkk bi di yàq ndox mi nañuy dimbali li laay rasul dëkk bi yelloowul lii yéen nag sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax seen taxawaay rafet na yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay Baye Moussa ñi dañuy wax ni financé nañ million ak nangam ak genn wàll ci ab tiwo andi ko ba fi ci koñ bi mu am ndox ab tiwo nag lan mooy waral mu jékki-jékki am ndox ba yàgg tiwo bu jékki-jékki amul ndox te forage bi nga xam ni moo koy may ndox di am ndox lañ naan cin fukkut bënn yàq ba fa ne woon jóge fa te toggkat bi jóge fa xanaa see sa koo laaj kon toggkat bi moo tax ma yaakaar ni ñi nga xam ne ñoo yore ndox mi kon loolu war nañoo xam jafe-jafe yi ci nekk ci gàtt dañoo amoon ndox bu yàgg ba léegi def ci ay millions muy am ba mu yàgg mu taxaw teew moom bu doxee ba mu yàgg mu taxaw benn forage ba sës ci wan ba nañ ko gëstu ba xam parce que ñaari foofu dañuy faral di arrêté parce que diggante bi amul excitation waaw boo ko seetloo fii forage bi amu ko li ñàkk ndox gi mooy benn ndax da ngeen teew bi dana génn suuf génn amoon na fiit ñu dagg ko ndax fiit moom bu amee rek bu teewoo daggee rek suuf dugg ci foofa la daggee fa mu daggee nag fa la gaa yi xool bi ñu ko toppee dañ gis fañ ko daggee ndax am na teew yoo xam ne dañ ko dagg ci dëkk bi dusa na ko am yoo xam ne wan ni la ñuy tëj mais suuf su mu indi moo tax man xam na dagg-dagg la woo loolu mu leer na man naa ñi moom ndax suuf su mu indi moo xam naa dagg-dagg la ndax teew bi moom du teew bu ndaw moom ndax jógee ci forage boobu fii nga def ci million xam naa ne moom gën ngaa mooy moom 110 wala 90 lay doon moom loolu moo xam naa ko ci moom léegi nag da ngeen seet conducteur yi forage bi wala ñi nga xam ne ñooy yor mbiram forage bi ci fii ak ngeen def benn délégation ngeen xool waxal ki ne ko suñ teew bi de moom jamonoy màggal da doon xeelu suuf ba mu yàgg xeelitu suuf nag lan moo ko waral parce que nab bi moom bu génnee xeelu suuf nab moom du xeelu suuf moom rahmatullahi wa barakatuh Touba Mahrouss ñu ngi leen di nuyu ci turu retraite gépp di nuyu waa Darou Manane nuyu Soxna Jaxate mi nga xam ne moom lañ fekk si tey mu nekk jigéen joo xam ne jàmbaar la lool ndax gannaaw bu retraite ñëwee fii tey ci moom ak farloom ak pas-pasam moo tax retraite ñëw fii tey léegi bala ñoo wax ci mbirum ndox mi dañuy wax ci mbirum retraite li ko jur mooy retraite dafa jóg ngir jàppale doomu aadama yi ngir ñu amul ndox ñu retraité leen fa ndox ma nekk ñi ko war a defar dem defar comme ni ko suñu Muntaxa Mbàkke waxe woon loolu moo tax retraite jóg retraite nag du defar ab tuyau du gas du samp li muy def mooy fépp foo xam ndox amu fa buñ ko waxee mu dem retraite ko ñooñu dégg ko dem defare ko lii nag si mut laa day loo xam ne yàgg nañ ko gis yàgg dellu ko gisat dëkk bi dafa daj kapp ci lu mel nii nag yàlla wutal dëkkub Sëñ Tuubaa bi luñ napp di leen ko wax ay saay-saay daal ñoo ne ci dëkk bi di ko yàq dañ koy wax ci kaw ñëpp di ko dégg ndax Sëñ Tuubaa dafa ñaan ndoxam nii waman kan salli minal fujaar wam nan olal ahli bi maa in jaari fujaar yooyu nag ñoo taxaw temm ci fa seen gàllankoor ndox mi xam ne dëkk bii di xolub Touba di Daaru Manaan nga xam ne maam ni ko soxna waxate léegi nga xam Daaru Manaan la ko wala fii wax ñu di ko wax Daaru Manaan muy dëkkub xéewal kon bu fi ndox ñàkkee ay loxoo ngi ci comme ni ñu ko waxee du set ay loxo danga leen ko teg ay pexe képp la léegi nag ñi ko yor dañ leen di ñaan comme nañ leen daa ñaane li wa ilay ñu def feet yàqu-yàqu bi am fii ñu dimbale nit ñi sonn nañ ndax jigéen ñëpp dañoo root ba feebar moo leen tee ñëw ñoo leen tee daje ndax xam ne ci màggal gi métti na méttiwaay boo xam ne ñëpp dégg nañ ñàkku ndox gi ñoom nag minimisé nañ ko woyofal koo xam ne jàpp nañ ne genn wàllu maanaam di ñàkk ci ndox ci dëkk bi matul 5% daara teguñu ko rek lu may offort moom lépp lu ñu naqar ci dëkk Touba gii moo ñu ko teg seen directeur bi nag ñëw na fi daaw jéeg ñëw na fi kàcc daaw bu ñëw fi kàcc ren mu ñëw kàccati ñi koy jox muy kàcc nag nag 95% dana dugg ci askan wi 18 heures jam ko waxoon ba 18 heures ji ñu taxaw tey la ndox gën a ñàkk te danoon màggal Tuubaa bu ñëw suba la màggal àllarba ndox mi dana dem ci askan wi 18 heures bu jotee benn tele ko fi daaw muy kàcc di teg di dem daaw jéeg kàcc na daaw kàcc ren mu kàcc comme dara fekk ko ci ñun fi tegit ci kàcc lañ dëkk di wax loo xam dara xesewu ci ndax taxaw ci askan màggalu Tuubaa ni mu toll nit ñi daj nga mën a taxaw carrément na Tuubaa ndox am na fi yow boo fanaanee ci dëkk bi waa dëkk bi amuñ fulla ndax loolu kenn xamut noo ko mën a tudde ñaawal aw nit moo yàgg nañoo jox ko Soxna Jaxate mi ci ndoxum Tuubaa yàgg naa jàmbat métiitu ndox ci Daaru Manaan kon nag ñi ngi ñaan li wëcc ilaay ñi nga xam ne ñooy yor gaan ndox mi di ko gàllankoor nañ bàyyi ndox mi nit ñi jot ci buñ ko deful lañ leen waxoon ndox ñun tàmbali nañ te duñ bàyyi fii ba déwén
incha allah rabbi donte ne ñi tey dem ci terrain bi daañu ci dem. daaw jéeg lañ ko tàmbali woon ngeen nekk ci. am at ñu ñëw fekk si leen ci. ñu continué waat daaw muy ñaari at. ren jii màggal gi jàll na fas nañ yéene fii ba déwén. duñ bàyyi fépp ñu dégg bu yàqu-yàqu daañ fa dem. duñ sonn duñ tay donte ne dañuy ram wala ñuy dugg ci puus dañ ko def. ñoom daal ñoom ci dëkk bii nañ xam dëkk bi Mbàkke la sant. loolu moom boo ñu xam ko. ab saay daal bu mënee jógee fee attan jël dëkk bi téye ko ci loxoom. ñi sant Mbàkke dana leen teral seen bakkan bi. waaw loolu moom boo ñu xam ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Mbacke sëñ Moustapha Mbacke Doyoly am nañ mbégte bu baax di rafet lu baax kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko may wax interpellé itam sous préfet mi nga xam ne mi ngi fii daanaka suñu wet jàkkaarloog buñ génnee daanaka ñaari mbedd la ñu dox jàpp nañu bu ko déggee xëy na li ko ci war muy taxawu ndax préfet moom mooy bàyyi ab dëkk taxaw yi mooy ay mbaawu defar leen ko ay effort def leen li ay autorité def leen li jàpp nañ bu ko defee loolu dana daal di doon loo xamante ni lu yomba defar lay doon kon nag ñoo ngi am mbégte bu baax di ñaan ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi ni ko sëñ bi waxee te lu bëree bëri ci ndox mi ñu ciy gis ay gàllankoor fii daal li wér te wér mooy bañ màggale ba ci suba ga léegi amuñu ndox te soxla nañ ndox te seen tuwo yaa ngi fi bu fekkee ne def nañ ci ndox rek ñoom danañ mën a am ndox te forage baa ngi ndox mi ngi joxe ndox kon ngir sëñ Tuubaa nañ leen jox ci ndox mi ñu mën a am ci ndox mi ndax kat ay taalibe bi lañ nekk ci dëkk bi te li sëñ bi bëgg ci dëkk bi rek lañ fi nekkee yëkkatiwuñ morso bu xonq marsuñu yëkkatiwuñ ay paan di wane dañoo wane rek ay teggin ngir xam ni ku nekk ci dëkk bi nekk fi ni fi sëñ bi bëgg a nekkee lépp luy xéewal war na lay fekk xéewal yooyu nag ay gàllankoor dong lañ jàpp ne moo tax bu jotuñ ci ndox waaye ñi ngi ñaan ñi ko yor ñu mën koo andi ci ne mu gën a gaawee kon dama ciy dolliwaat ñaari kàddu rek dëkk bi dafa am aw nu muy doxee ñoo xam nañ ne ak taalibe la ñuy doxee ak yar ak teggin waaye damaa jàpp ne doomu aadama kenn laaju nit lu mu lekk kenn laaju leen lu ñu sol aw yoruñ aw moom ndax mën nga taqale ba dem sa kër waaye am ndox ab état ko amel nit état bi dëkk bii defal na ay forage yëkkati na ko teg na ko ci loxo ay nit ñun ñooñu nañ joxe ndox mi nit moom lu mu waxati bu maree dana ni mar na te dëkk bi li ma fi gis ni mi ngi bëgg ëpp mi ngi bëgg ëpp de nit ñi sonn nañ ko waxta ko moo fi ne ndoxum Tuubaa képp kilifa gu ci noppi boo waxut tey da nga wax ëllëg ndax lii ma gis man muy jëm kaw bu jollee wallaahi laasim ay taalib yi fi dajale ne teg ñeer leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim yaakaar sëñ Tuubaa ñu jël leen def leen nii ay ati at kenn waxu ci vraiment lii moom ku ci waxut tey da nga ci wax ëllëg te lii ma gis bu jëmee kaw du baax te du ma ne xamoon naa ko nag waxoon naa ko lay de bu mu ëllëgee lu xewati ñu xam ne kon waxoon nañ ko tàngam lu gi métti na ëpp na nañ dimbale nit ñi woo ay nit ba ñëw nga seetaan leen dëgg salaamaaleykum jërëjëf kon lii mooy li nga xam ne jële woon nañ ko fii ci Daaru Manaan seen télévision Touba Almahrousa arrêté ndoxum Touba ak TS TV ànd ak sëñ Moustapha Mbacke Doyoly ak équipe bi nga xam ne moom la àndoon jërë ngeen jëf sëñ Cheikh Fall la woon ci caméra bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu